déedéet. Waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Babacar jërëjëf laaj laaj ba am solo muy say waa xam lu am loo xam ne say un musif la jiddan muy góor ak jigéen ñoo xam ne dañuy mbubboo ci kaw kaadaru doomi jaay doomi bàjjan wala mbubboo ci kaw kaadaru sama soxna si maga mbaa sama soxna si rakka wala sama jigéen la mbaa sama càmmiñ la yooyu du tax jigéen ji sañ a àgg góor gi fenn ci kaf ci wax wala ci wéetaay wala ci laalante ci ay yarab ak cër loolu moom loolu islaam ñaawlu la lu jullit bi amuk sàmm it war di moytu la ak seq ci diggante góor ak jigéen dafa am fu mu war a tàmbalee am fu mu war a yam waaye di sama doomi di jaay mbaa sama day bàyyi tax nu ne ngeen di kafe lu ne ngeen di waxante nu ne ngeen di jàppante nu ne ngeen di bëree ëpp naa def wala di sama soxna si mag rek mbaa sama soxna rakk wala ci kër gi la nekk rek maa mu bokk génn kër rek wala sama soxna xarit la tax nga sañ a wéet ak moom sañ a dàqante moom sañ a bëree ak moom sañ a jàppante ak moom ay loxo ëpp naa def diggante góor a jigéen lislaam daf ci soxla lool ak fiiraange xanaa xamuñ ne bokk na ci illa yi tax lislaam araaman mbaam xuux xayawaan yëpp moo ci gën a ñàkk fiiraange moom mbaam xuux mbaam xuux man bu góor bi peero bu jigéen bi mën naa gi leen di séq ak moom du ko yëgal yaramam loolu moom danga mën a mel ci jur yi ginaar sax da ngay seen ñaari séq ci genn ngunu ak benn bu jigéen bi seen ñu jàppante da ngay seen xar yi ba tey mooy itam ñaari koy ci genn gétt wax ñu sax naa xam ne mënuñu ñaari koy mënuñu bokk benn barke ñaari yëkk mënuñu bokk benn barke ba ci giléem moom moo ci gën a fiir te ndawal nag sax na ne nit ku ne ndawal gépp loo lekk dafay jeexital ci yow dafay tasir ci yow kon loolu li ma bëgg leeral foofu rek mooy fiiraange ci diggante góor ak jigéen moom lislaam dafa ko saxal ci anam bu ne anam bu dëgër dëgër sax moo war a ko nit ki sa soxna sa rakka mbaa sa soxna sa maga wala sa soxna sa xarita wala yéen a bokk génn kër mbaa sa doomi mbaa sa doomi baay wala sa xarit la wër ta tax ngeen sañ a àgg fenn fi wallahu taala alam bi sawaab